Assalamualaikum mbokki Sénégal Nairobi la voilà suba inshallah rabbi moy élection législative fi ci Sénégal ñoo ngi ñaan yalla ñu passé ko ci jàmm ak salam juste dañuy am li nga xamni il faut ñu expliquer ko Sénégalais yi ñun forcé ñu ki la neex nga wara voter waaye bul votel ki nga xamni day jël dombu jambour diko rey ñu naan justice que justice soit faite te du am mujj bul votel ki nga xamni da bëgg dolel gor jigen yalla bëggul loolu yalla daka aram bul votel ki nga xamni dafa bëgg jaay suñu ngor dam joko tuba bi bul votel ñooñu tamit bul votel ñi nga xamni dañuy jël suuf jambour diko jaay par force di jaayale doole bul votel ki nga xamni mo fi tek procureur bopom bul votel ki nga xamni mo fi tek général bopom di bumbi te aussi bul votel ñi nga xamni ñaata femme ñoo gañu hôpital femme yi ëmb la bëgg wax ak seeni liir amul mujj ñooñu tamit bul leen votel bul votel ñi nga xamni dañoo jël ñun suñu armée def leen ñun suñuy ennemi c'est-à-dire ñun suñu armée ñom ñoy ay sénégalais ñun ñoy ay sud américain non loolu lañuy duggal seen bop bul votel ñooñu tamit bul votel ki nga xamni day may Jakarta mu ñëw na après les élections mu ñëw nangu Jakarta yi bul leen votel ñi nga xamni dañoo may wa avec moy femme yi di dans seen doole xaalis après les élections buñ leen cawee ñu ñëw nanguwaat seen xaalis bul leen votel ñooñu tamit bul leen votel ki nga xamni suba bu faloo dalay fitnaal bul votel ki nga xamni dalay jox xaalis pour nga votel ko yalla suñu borom bëggul loolu baaxul bul votel jëmut ñi nga xamni yow boko xolé sa da ngay xamni ki il n'est pas aimé bul votel koku tamit loolu la am li nga xamni bëggon na ko wax sénégalais yi gis nga ñooñu bo leen votelé suba yow mi lu dal François Mancabou lu dal Idrissa Goudiaby lu dal kenen ak kenen sa kaw bop lay këpp loolu lima leer la lu ñu leer la ñun ñep bu leen votel ay nit yu violent bu leen votel ñi nga xamni dañoo ragal ay complexé lañ dañoo ragal tuba bi ñun soxlo ñu loolu waaw lu way né def ku la né ngay votel mais ñooñu mom ñun ñol man ma la ñaan la rek proposition la quoi waaw bul votel ki nga xamni suba day ñëw sonal sénégalais yi bul votel ki nga xamni bëggul sénégalais yi bul votel ki nga xamni musul tiiteru Sénégal bu leen votel ñoom wasalaam